asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit nanu àndu dégluwaat beneen xadis ci yaatuk njëggaluk sunu borom tabaraka wa taala. yàgg na ma di la fàttali ni yàlla ku yaatu njëggal la waaye it ku yaatu yërmande la, ndax sunu borom tabaraka wa taala moo ko jàngale ci alquran. yonent bi alayhi salaatu wassalaam leeral ko ci ay kàddoom. waaye nag yàlla fu yërmandem yaatoo njëggalam yaatoo fa day ànd ak condition, maanaam day ànd ak charte. da ngay def lu tuuti yàlla indil la njëggal gu yaatu, indil la yërmande gu yaatu, waaye tuuti jooju faaw mu am. nu bàyyi ko xel bu baax. xadis bii nag noo ngi ko jëlee ci Anas, yàlla na ko yàlla gërëm. Anas moo dégg ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy wax. yonent bi nag lan la wax? yonent bi def ni yàlla nee na, kon yàlla wax. Anas a dégg ci yonent bi, waaye nag yonent bi ci yàlla la déggee muy wax lu yàlla wax. yàlla nee na yow doomu aadama, kon yàlla ngi wax ak doomu aadama yépp, ci la bokk, ci nga bokk. yàlla mu ne yow doomu aadama, li feek yaa ngi tàllal sa loxo di ma ñaan ba noppi di ma yaakaar, nee na danaa la jéggal say bakkaar te duma ci faale dara. li feek yaa ngi may ñaan di ma yaakaar, duma tas sa yaakaar mukk te duma delloo sat ñaan, danaa la ko nangul ba noppi di la jéggal say bakkaar te duma faale ndax bakkaar yi bari na wala bariwut, rëy na wala rëyut, danaa la jéggal. yàlla tegaat ne yow doomu aadama, say bàkkaar bu tolloon ni asamaan ak suuf ci yaatuwaay, ci bari, bu ko say bàkkaar tolloon, waaye nag nga di ma jéggalu, kon danaa la jéggal say bàkkaar yépp te duma ci faale dara, duma xool ndax bari na wala bariwut, rëy na wala rëyut. li feeg yaa ngi may jéggalu ma di la jéggal. loolu la sunu borom wax. waaye mu waxaat ne yow doomu aadama, bu fekkoon danga ñëw ci man ëllëg yowmal qiyaama indi fa ay bàkkaar yu baree bari ba toll ne fépp suuf yi, fépp suuf ni mu toll, nga indi ko ci bàkkaar yu toll noonu ci bari. waaye nag yàlla mu ni ma càmbar bàkkaar yi, ba ma ko càmbaree ba noppi gisuma ci bàkkaaru bokkaale, kon danaa la indi lu toll ne fépp suuf yi ci njëggal, jéggal sa bàkkaar yi yépp. kon lu charte bi fii mooy nga ñàkk a bokkaale ak sunu borom tabaraka wa taala. kon yow mbokkum jullit yaag mën a ci yem. li fiig bokkaale wu ñu sunu borom, bu ñuy jéggalu sunu borom danañu jéggal, waaye nag bu ñu bokkaalee mooy jafe-jafe ba. kon nañu ko wattandiku. yàlla sunu borom wax na ci alquran, nee na fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal camalan saalixan wala yushrik bi cibaadati rabbihi ahadan. nee na képp koo xam ne yaakaar na ne dana dajeek yàlla ëllëg yowmal qiyaam, nay def lu baax te bu mu bokkaaleek yàlla dara. loolu li muy tekki dëgg mooy li feeg yaa ngi góorgóorlu di def lu baax te bokkaale woo yàlla, sunu borom dina la jéggal ak lu sa bàkkaar bari. waaye nag bokkaale ga nag mooy problème ba, mbokkum jullit. moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax beneen xadis mu ni mi ngi waat ci yàlla ni ëllëg yowmal qiyaam, yonent bee waat mu ni mi ngi waat ci yàlla ni ëllëg yowmal qiyaam yàlla dana jéggale di jéggale ba iblis yaakaar ni sunu borom dana ko jéggal bés booba. allahu akbar. yàlla yërmandeem ak njéggalam dafa yaatu lool ba yowmal qiyaam ca la koy gën a wane. moo tax yonent bi mu ni mu ngi waat ni yàlla dana jéggale yowmal qiyaam, dana fa jéggale di jéggale ba iblis yaakaar ni sunu borom dana ko boole ci ñi mu war a jéggal tey. kon mbokkum jullit li fekk bokkaalu wuñu ak sunu borom danañu jéggal sunuy bàkkaar ak lu mu bari. waaye nañu wattandiku bokkaale ak sunu borom, waaye nag di jëf lu baax. loolu mooy charte ba. moo tax ci wal asri sunu borom daf ni doomu aadama yépp perte nañ, ba mu des ña nga xam ne gëm nañu yàlla gëm gu dëggu ba noppi di jëf lu baax, wa amilu saalihaat. kon foo déggee njëggaluk yàlla gu yaatu ak yërmandem ju yaatu, charte ba mooy del def lu baax tey wattandiku bokkaale ak sunu borom tabaraka wa taala. bokkum jullit nañu ko bàyyi xel. yàlla na bur yàlla defal jàmm ci àdduna ak àllaaxira, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.